sommes obligés comme que Médina yi la population médinoise lañ fi nekkal ñoom la ñu liggéeyal mais nous sommes obligés tamit ñun jël suñu choix ànd ak ñoom ak seen choix ñëw tey jii def travail de restitution kon tey jii li ñu fiy wax tey jii mooy la Médina nee nañu Cheikh Ahmed Tidiane Ba la Médina nee nañu à la prochaine élection le 23 janvier prochain Cheikh Ba la ñuy jël voter ko à plus de 50% mu daal di gagner mairie Médina. boo nee par exemple la mouvance présidentielle da nga ne c'est un responsable politique. kooku dafa nekk responsable man responsable politique la membre fondateur premier MC du président de la République au niveau de cette mairie fii au niveau de la commune man maay seen kilifa man je suis un maire tey jii que ce soit un directeur ou un ministre légitimement maa ko gën a légal politiquement maa ko gën a légal kon tey jii am naa sama droit wax ne tey jii waa APR investir nañu pour ma nekk le candidat de l'APR lan moo ko mën a empêcher gisuma ko. non APR investir ko man juste l'APR investir ma yëguma fekkeewu ma def ñaari réunion 4 personnes rek nga ne wala investir nañ ma on a compris parce que ñëpp xam nañ ne conférence bii ñuy fas yéene def tey jii tey restitution bi kenn attanu ko tey jii président da koy seetaan dina ma woo ay ñu jege président dinañ ma woo laaj ma seen mbir mi du demee président dara du xew Médina du ma woo laaj ma première dame dara du xew Médina du ma woo laaj ma tey jii bu ñu mu woowee laaj na dama ne du man Pape Jean maa wax waa Médina ñoom ñoo porté seen choix sur Cheikh Ahmed Tidiane Ba lenn moo fi am sondage yaa ngi ni passé du Pape Jean moo ko def du élu ñoo ko def du kenn moo ko def président moo joxe ay moyens ñu defal ko ay sondage dans le département de Dakar wax naa ko fii sànq ne Cheikh a plus de 55% raw si le meilleur score du département de Dakar kon loolu dafa am solo rawatina nag fii au niveau de notre commune kon nag comme que toute la Médina ñëpp ne ne Cheikh Ahmed Tidiane Ba la que ce soit Benno que ce soit APR ñun ñëpp ensemble man je suis de l'APR je suis un responsable ñi fi nekkoon sànq tous ces jeunes là c'est des membres fondateurs du parti et c'est des jeunes du parti président de femme président de nangam sangam ñëpp a yoon fii. toute la couche de l'APR était là présente. mooy li ma waxoon sànq rek xam nga yaa ma gën a xam politique Lamine booy waaj a génn sa kër sax ñu ne la kii kër kee la jëm kër nee la jëm kër nee la jëm loolu c'est pas grave en politique c'est normal waaye mais li ci am solo rek mooy buñ ne élu de principe et de valeur jàpp naa ni ñun noonu lañ jàppee suñu bopp ci noonu la ñu war a doxee parce que tamit politique jarul yenn yi ay responsable ma femme est là et mes enfants ma famille est là sama ay doom sama ay jarbaat am na loo xam ne dépassé naa ko dem naa màkk ñëw naa am na loo xam ne dépassé naa ko nit du yor alal mun maa jënd nit mënul yor dara jënduma man dara mënu maa yóbbu fenn taalibe Serigne Touba la Serigne Touba la gëm kot jeex na amul kenn ku mu mën a yóbbu ci leneen am na fi des gens yoo xam ne ils ont des moyens ils ont demandé à ce que ndanga sa mais non non ñun ñëw yooyu c'est prime yooyu c'est petit quoi yooyu ñun dépassé nañ loolu Cheikh Ba jëndul kenn wallahi azim Cheikh Ba waxtaanul kenn ne kaa leen ngeen jàppale ma ñun ñoo xam ne tey jii fi ñu toll mais tey jii par exemple on peut donner un exemple Seydou Gueye 2009 moo nekkoon fii tête le candidat de l'APR mais on nous a battu 2014 le président a donné beaucoup de moyens pour que fii Benno mën a gagner moyens gisuñu ko et on a perdu waaw léegi kon nu ñu mënee jëlaate beneen la même personne di ko fi tegaat quelqu'un qui perd une fois tu perds encore une deuxième fois on te remet une troisième fois tu vas perdre ouais, il faut qu'on change. mais yëg nga seen adversaire nee na moom yéen jaaxalu leen ko parce que rangale woon ay ministre rangale ay dignitaire mu wal leen comme tiga léegi. mi ngi juum nag mi ngi juum de loolu ministre di liggéey ñun lu ñuy liggéey dañuy moromu ministre ñun ba ñu gagné fii 2012 kan moo taxaw fii kan moo taxawal fii 2012 j'étais le directeur de campagne fii Macky Sall te dans le département de Dakar ñoo jël paie président bu mu ñëwee fii ma ne ko fii on va gagner à la Médina rentre chez toi li may wax ni président de la République son excellence Macky Sall mu taxaw ma ne ko fii bul fi campagne liggéey nañ fi loo xam ne boobu ban ministre moo fi nekkoon boobu ban directeur moo fi nekkoon y avait personne et on a gagné en 2012 y avait pas de président y avait pas de ministre qui nous a soutenu ñun ñoo fi nekkoon campagnal suñu bopp liggéeyal suñu bopp daal di gagné s'il y a d'autres ministres nag tey jii yu ñëw taxaw ministre ni muy ñëwee taxaw investir sur le terrain ñoom ils n'ont pas le temps pay politique locale da ngay dugganteeg population bi am jotu population bi di waxtaan ak population bi et puis population bi xam la mais si tu es un ministre planétaire yow gars yi duñ la gis duñ la xam buñ la gisee yow campagne ba campagne lay ñëw mais kan moo lay votel kan moo lay jàppale dañ naan ñii dañuy yëpp élection locale localité bi moo ko moom. donc la confiance elle est de mise. mais bien sûr. vous pensez gagner. wóor na yàlla élection yi bu doon sóoba ñu investir la personne de Cheikh Ahmed Tidiane billahi wallahi wa taala on gagne les élections. Merci.